jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñuy bàyyi xel Léona TV seen moomeel ci mboolem plateforme yi nga xam ne ngeen faral di ñu ci toppee ñoo ngi fii nga xam ne moom moo di Thiar ku gis toox gaay bi mbaate jëmmu jigéen janool ngeen xam ne li nu tax a jóg moom moo di concert afro arabe bi nga xam ne moom mooy am fi nga xam ne moom mooy Thiar ñu war cee seq ak jataay imam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko organisé ak mbooleem ñi nga xam ne dara jaal nañ leen ci bis bi su ko defee ñu jox kàddu gi imam. noo ngi nuyu nag ñi nu bokk réew mi yëpp li ko tàmbalee ci fii ci Thiar ba ca fa tabarakallahu noo ngi ciy jiital imam Issa Diaw ba ca maire commune bi waa réew mi yëpp ñoo ngi leen di dalal di leen wax bismillah lii daal mooy ñeenteelu daje bu ñu koy def fi mu daan jaar yàlla na jaar fu ko gën a baax su fekkente ni am na luñ ci war a dolli nu dolliwaat ko ci xale yi ci seen liggéey ndax xale yi dara ñoru leen lu mooy dëkk bi seen xëy seen ngoon ak fu ñu mën a nekk dëkk bi rek moo leen ñor moo tax suñu yónnee fii dinaa génn dinaa ci sànni kàddu dinaa ci sànni ñaan. jërëjëf imam kàddu cant yan ngay yëkkati jëmale ko ci ndaw yi dëkk bi organisation bi nga xam ne buñ nee tabaski bisu feet la waaye ñoom seenu feet dañ koo joyal jëmale ko ci lu neex yàlla ak yónnente bi ak mag ñu baax ñi mu doon lu nu gërëm en tant que imam ban mbégte moom ngay am rek mbaate kàddu seede yi ngay xam ne da nga koy jël jëmale ko ci ndaw yi Thiar lii nga xam ne moom la ñuy def te mu dëppook lu baax lool. xanaa di ci kontaan lool ndax su fekkoon ne dañoo def leneen it lan ca man ca gàllankoor daanu ko def. waaye buñ jëmee ci diine islam nag dañuy ànd ak ñoom waaw duñ leen ñaanal sax dañuy ànd ak ñoom ci biir soobu ci ndax islam rek moo nu ñor képp ku jàng yaakaar nga ni ci sunu tool nga nekk lépp lu waay di def lu baax it yaakaar nañ ni nun nga koy defal ba tax na am nañ ci mbégte lool ci feetu tabaski gii di ñaan ñu def ko téeméeri at ak fukk ak juróom yoo xam ne amul gàllankoor amul ordonnance ñaanal nañ leen ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxu yàlla. jërëjëf imam ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci gunge gi ngay gunge ndaw ñi waaye ci lépp li nga xam ne yaa ngi koy taxawu ci dëkk bi yan kàddu yu mujj moom ngay joxe. waaw li ñuy dénk ndaw yi moo di ndaw dafay diisoo ak mag ndax mbooloo lu mu bari bari te mag ña nekkuñu ci amul solo waaye mbooloo lu mu bari bari te ndaw ya nekkuñu am solo kon ndaw yi dañuy diisoo ak mag ñi ñu ànd di yëkkateendoo di tegandoo su ko defee lépp lu ñu jàpp rek dina réussir. am nañ ci yaakaar nag sa paaka lu mu ñaw du tee nga daasaat ko waaye xale yi moom wóolu nañ leen te lépp loo xam ne ñi ngi koy defit amuñu ca dara daal loo xam ne lii daan ko ca sikki sàkka waaw dañ leen di sant rek di leen ñaanal fa tabarakallah. jëmm ji ñu jàkkaar lool di wuyoo si turu Babou Beye di enseignant waaye loxoom du jóg mukk ci dëkk bi ci lépp loo xam ne lu koy développé la buñ ne programme bi nag ndaw ñi am nañ ci wàll wu am solo. waaye donte ñi toog ak ñu génn jël kaddu yi jébbal ko mu yore kaddu képp koo xam ne jeune nga te nga yeewoo fi nga xam ne moom moo di Thiar su ko defee dañu koy jox kaddu gi mu daal di nuyoo. waaw ñoo ngi lay fay Ndiouga Beye xam naa di profito di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi suivre chaîne bi di Léona TV. jërëjëf dañu lay bàyyee ba tey kàddu gi jëm ci wàllu woote bi jëm ci wàllu organisation bi soññe bi nga xam ne yaa ngi koy def mboolem ñi nga xam ne ñoo ñooy yeewoo ci commune bi rawatina ndaw ñi yan kàddu moom lay doon yoo xam ne da nga koo wax waaye waxaaleel ko képp koo xam ne ndaw nga te nga yeewoo Thiar. waaw xam naa rek comme ni nga ko daan defee ñun waa jeunesse bu Thiar année bu nekk 3e jour tabaski nañ ko daan defee rek moom lañ fas yéene di ko defewaat encore. muy sunu concert afro arabe bi nga xamante ni Mouhamed Seck Melo moom moo koy animé 3e jour tabaski xam naa appel lay doon rek ñu ciy woo waa commune bu Léona yëpp di ci woo waa département bu Louga waa région bu Louga donc di ci woo waa Sénégal yëpp concert bi moom kenn ku nekk xam na ni mu daan demee yaakaar naa sax ñi képp ku fa daan ñëw yàkkamti nga mu ñëwaat ba nga dellu si waat fa ndax neex goo nga xamante ni dina ko neex bégal goo nga xamante ni dinañ ko bégal képp koo nga xamante ni di nga fa teew ci kàttanu yàlla mu nekk loo nga xamante ni mën naa daal luy xumbuta dagan lay doon ndax diine la terewul itam dinañ ci
bégal nit ñi feeñal ci mbégte bu baax a baax donc ñoo ngi ciy woo ñëpp di ñaan képp koo xamante ni mën nga ci jàpp ak foo ci mën a jàpp rek nga jàpp ci ñun sunu taxawaay xam naa lépp dinañ ko def fu ñu war a jaar ba organisation bu yemb dinañ ko def ba nga xamante ni képp ku fa ñëw daal doo ko réccu ci kàttanu suñu borom. ba day ticket yi xam naa nan ngeen ko séddalee ci ay njëkk ba ku ci nekk moom ngeen see am ak ku ci bëgg fan ngay jaar. waaw ticket yi xam naa dañ ko yombal cette fois xam nga comme dëkk bi dafa xaw a metti dañ koy yombal ba mu nekk ba nga xamante ni daal dina accessible ci kenn ku nekk dañ ko def benn bu 1000 francs def beneen boo nga xamante ni 2000 lay nekk ak VIP 5000 kon yaakaar naa loolu dina nekk lu taw fiixe bu ko defee ku ko bëgg da nga ñëw fii ci Thiar boo jokkoo ak ku mel ni ñun di nga am ci ticket yi waaw xam naa dinañ ci defaale sax publicité après ba nga xamante ni dinañ yaatal point de vente yi fu mel ni Léona ak i Coowoor waaw xam naa foofu la ñuy defee vente ticket yi daal incha allah. jërëjëf kon xam naa ñu joxante rendez-vous rek. d'accord xam naa di la remercier rek ci déplacement bi di remercier également ñi nga xamante ni ñoo ngi seetaan Léona TV di leen ñaan ñu jàpp ci chaîne bi parce que suñu chaîne la ñun ñoo ko moom ñun waa Léona waaye maa la ko wax donc kon ñi nga xamante ni yàlla dina def du ñu mën a teew itam ñu kal ko ci Léona TV rek waaw donte la ñun sax buñ sañoon ñëppay ñëw waaye nag comme ñëpp mënuñoo ñëwandoo ñi dul ñëw nañ ko kal ci Léona TV ñoo ngi woo ñëpp ñu def mobilisation jouru fête la jouru mbégte la pour jeunesse bu Thiar pour jeunesse bu Léona donc ñoo ngi ciy invité ñëpp képp koo xamante ni daal dégg nga message bi ñoo ngi lay ñaan nga teew ci bés bi ñoo ngi lay remercier bu baax jërëjëf Ndiouga. jërë ngeen jëf jëmm ji ñu toogal di wuyu ci turo Moustapha Ndiaye dama naan Moustapha moom moo di Thiar waaye Thiar tamit moom moo di Moustapha ngir kat lépp loo xam ne ñu ngi ko fi organiser poosam du ko fekkee temps am du ko fekkee jotam du ko fekkee léppam moom la ciy def ngir kat bëgg gi nga xam ne bëgg na ko fi nga xam ne moom moo di Thiar a woote nag waral sunu micro dinañ ko jooyal ñëpp waaye rawatina moom ngir yéene ji nga xam ne am na ko fi seede yi ñuy def ci moom tamit bari na si nga xam ne noonu yi lay taxawoo ci dëkk bi moo dem ndaw ñi moo dem mag ñi daanaka fu mu teew rek man na faa teewal ñëpp kon dañu koy jox kàddu yi rek mu daal di nuyoo ñu doore ko waxtaan wi. a'uuzu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim la hawla wala quwwata illa billah aliyul azim. Ndiouga ñu ngi lay nuyu di la sargal di kontaan bu baax a baax ci fekk si gi nga ñu fekk si ci mbir moo nga xamante ni si yaakaar naa ne suñu mbir la muy mbiru Thiar te buñ nee Thiar ñun dañuy dugg ci biir ndax amuñu lu dul fii ci dëkk bi fii la ñuy juddoo fii la ñuy yaroo fii la ñu màggee fii lañ defee suñu lépp mosuñu génn dëkk bi. kon ñun lu ñu am Thiar la xanaa di la gërëm di la sant rek. jërëjëf dañuy des xam naa di la bàyyee ak kàddu gi rek kàddu soññee ak kàddu yi nga xam ne moom ngay wax rek jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di programme bi ñuy organiser ndax xam naa ne lépp luñ fiy def fii ci Thiar jàpp nañ ne xam naa yow la nu koy defal ngir sëg bëgg ak yéene ji nga xam ne am nga ko fi yan kàddu moom ngay yëkkati rek jëmale ko ci bis bi ak woote bi. waaw xanaa di am kontaante bu baax a baax ci bis bi. bala ñoo woote nag dañuy gërëm SONES bi nga xam ne ñooy Thiar tey di ci jiital nag sama jarbaat Modou Ndiaye ndax itam tàgg bu nekk am na jàppal diw te moom ñooy xare la ci dëkk bi ndax lépp loo xam ne sumb nañ ko fi rek loxo Modou mu ngi ci biir alalam du ko fekkee taam du ko fekkee xalaatam bu rafet da koy jël dugal ko ci biir dëkk bi kooku dañ koy gërëm spécial nag ak mboolem membre yi mu ko àndal ñu ngi leen di sant bu baax ndax ni ñu taxawoo dëkk bi yaakaar naa ni ñun ñëpp kontaan nañ ci ndax tey fi tey mën nañ ni ñun daanaka soxlawuñu mbaggu kenn suñu mbaggi kese rek la ñuy doxee waaye boo duggee ci dëkk bi xam ni fii ay ñooy xare ñoo fi dëkk ay nit yoo nga xamante ni si dañuy liggéey di daan seen doole waaye buñ ko daanee ba pare dañ koy delloo si ci dëkk bi. kon ñun dañ leen di amel cant goo xam ne am na commencé mais amul fa mu yem bis bi nag rëy na ci ñun ndax bu ñu nee Seck Melo ku ne xam na ni Seck Melo bu Thiar la
kon ñu ko fiy xaar di ci woo nag képp ku ñu am di ci jiital chef de village bi ak imam Baye Maguette waaye di woo tund bi yëpp di woo Colom di woo Gandiol di woo Mbawor ak mboolem li nga xam ne mooy commune Léona ak li nga xam ne si mooy bitti commune bi di ci woo waa daayiratul Moustarchidine wala Moustarchidaty bépp nag la commencé ca Oustaz Birahim Niang mi nga xam ne yàlla dafa dogal Serigne Moustapha jël ñu boole noog moom mu nekk président localité Gandiol ak mboolem membre yi nga xam ne ñu ngi ciy dund di ci woo nag suñu bokk waa Touba yi ndax kenn du dem bàyyi leen ginnaaw ndax luy diine yaakaar naa ne ku ca woo waa kër Cheikh Ahmad Bamba yaakaar naa ni woo nga naar ci guuxum soow te gis nañu ni ñuy jàppe ci bis bi vraiment ñoom sax ñoo ñu ci ëpp pas-pas di ci def seen doole di ci def seen alal di ci def seen lépp di ñëw diñ ci jàppale ci saa su ne vraiment ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan yàlla na leen Serigne Touba fay yal na leen yàlla doole ci barake maam Cheikh Ramab Fall Babul Mouridina waaye di woo Baye Issa Diaw ak ñi mu àndal di woo sëñ Dame Seck Cowoor ak ñi mu àndal di woo tund wi yëpp daal ku lim da nga juum waaye daal ñu bàyyi xel ne daal ñetti gox yi nga xam ne ñoo composé commune bi daal ñëpp ñu ngi leen di woo muy Gandiol muy Colom muy Mbawor ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. xam naa Serigne Tafa loo daan waaj ñàkkul ne ren moom ngay gën a waaj ngir kat malgré kóolute geeg yu bari jiital giñ la si jiital waaye cër bi nga xam ne jël nañ ko jox ko soxna si day mel ne yow la nu ko defal. waaw loolu dafa rëy ndax ku ne xam na ni man mbir mi yaatu naa ci ndax yàlla dafa dogal fii ci dëkk bi xale yi dañu jël seen lépp lu tudd kilifteef jël ko teg ko sama loxo. loolu nag yàlla moo ko dogal ndax du sama am xëy na du sama man-man mais yàlla mooy dogale nu ko neex képp ko mocc ni defal nga def ko mocc ni bàyyil nga bàyyi kon man lépp lu ñu soobu maa ngi ci biir waaye nag dama ci am beneen cër ndax bu ñu jëlee mbir mi dara jaale ko sama soxna si nga xam dafa sës ci man rëkk te du ma rëkk di sama loxo droite di sama loxo gauche di sama kanam di sama ginnaaw di sama xarit nag boo nga xamante ne si yàlla moo def ñu nekk ay way dencante ba nëpp nekk ay xarit yoo xam ni suñu lépp dañ koy diisoo ci suuf door koo génnee ci biti vraiment kooku ko tuddee bis man nga ko tuddee waaye ko tuddee bis sama mag bii ma dëkkal di Muxtaar moom nga ko tuddee waaye tudde nga ko Cheikh Tidiane sama rek waaye tudde nga ko sama famille yëpp incha allah dañu bëgg a def délégation boo nga xamante ne si daañu def loo nga xamante ni si délégation boo xam ne si nit mësu koo def ci suñu bis bii nii bañ ko commencé ak léegi yéene nañ ko te incha allah ñoo ngi ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm may ñu nañ ko taxawoo jàppale mboolem koo xam ne xalaat ngaa ñëw ci bis bi rek yal na la yàlla defal wér ak tal ba nga fekk ko ci kàttanu yàlla ak baaxam. waa dernier message bi xanaa di sant di gërëm rek di sant site yow mi nga xam ne nag yow yaa déplacé wu ñëw Léona TV vraiment ca kaw ca kanam yal na yàlla defal leen jàmm ñu dem ba am ay télé am ay rajo ba mën di def direct ak lépp yal na ko yàlla def te bu koy def yal na nga nekk directeur général bi yow Ndiouga Beye maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax vraiment. ok jaajëfal nañ ko bu baax a baax Moustapha Ndiaye tey man de moo nekkoon ci kàddu yi waaye yow ba léegi ñoo xool yaakaar naa waa àddina ñëpp dinañ ko dégg te ki ko dégg tamit yaakaar naa ne da nga fi leen ne loolu lu am la daanaka suñu borom bi amiin yaa rabbal aalamiin amiin jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di Thiar jàkkaarloog soxna Fatou Bintou Diop dëkk fi nga xam ne moom moo di Thiar doon marraine programme bi la grande nuit des valeurs te waa Thiar di ko woote 3e jour tabaski waaye ñu jël cër bu am solo daal di ko koy jox mu nekk marraine bis bi xam naa dañu koy bàyyi rek moom soxna Fatou Bintou Diop mu daal di nuyoo ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. waaw Serigne Ndiouga delloo naa la ziar bu baax di nuyu waa dëkk bi yëpp di leen ziar di baal ñëpp ak tey baal ñëpp ak di am contentement bu baax ci fekk si bi ngeen ma fekk si. jërëjëf soxna Fatou Bintou xam naa kuy waaj ku nekk yow lay waaj le bisub Thiar la ñu ne kan moo koy woy ñu ne Mouhamed Seck Melo xam nga la loolu bis bu rëy la waaye ñu jël ko dëkk bi bari na ay góor bari na ay jigéen ñu tànn jigéen ni kii la nu ko dara jaaye mu nekk nga nekk marraine bis bi ana ban yëg-yëg nga am bi nga ko déggee. waa Ndiouga di ci kontaan bu baax a baax a baax di ci am yëg-yëg boo nga xamante ni moom amul yemukaay ndax dafa nekk loo xam ni xëy na yàlla mooy cërale nit wante tamit dañoo passé ñu bare yëkkati ko jox ma di sant jeunesse bi yëpp di leen gërëm di leen xamal ni sama cofeel ci ñoom amul yemukaay daal ndax fiñ ma teg dafa rëy lool
bis bi nag di suñu bis wante tamit di sama bis ndax lu caar moom rek man yaakaar naa ni man rek lañ koy defal kon maa ngi ciy kontaan bu baax boo nga xam ne amul yemukaay. waa ñàkkul ne yaa ngi koy waaj bu am doole. waa maa ngi koy waaj moom ak nu ma ko mën a waaje maa ngi koy waaj. ana ban woote ngay woote tàmbalee ko ci jigéen ñi. xanaa di woo sama mbokki jigéen ñëpp rawatina samay am di jaam xam naa bu ma ko doon lim day gudd mais nag may woo sama am di jàmm yëpp première ki ma si njëkk di woo da muy ko xamante ni di sama kilifa di sama lépp daal muy soxna Kiné Sy maa ngi ko ci woo bu baax a baax ak moom ak ku mu am wante tamit di ci woo waa kër Serigne Fallou muy Serigne Abo Serigne Abdou Karim sama xarit yu sore ci man nag di ci woowaale sama doom ju baax jooju di sëy ci biir kër ga di soxna sëñ Abo muy maam Busa kon maa ngi ciy woo sama mbokk yëpp bàyyiwuma waa Léona di ci jiital soxna Ayda Caama ak ku mu am di woo waa Caar sax fii laa war a jiitu di ci woo sama wujj yi ma nekkal si biir kër gi yëpp su ma limee damay jóg wante nag di woo sama mag sama njëkke muy Bintu Njaay ak képp ku mu am bu ma duggee Coowar tamit damay jiital soxna Koddu Sekk sama séeri mu yóbbaaleel ma waa kër gi yëpp di ci teg soxna Rama Wàdd sama doomu nijaay sama doomu ndey sama lépp képp ku mu am di woo ñoom Mbayang Sekk Fatim Wàdd soxna Wali Njaay Ayda Kumba Léona dama koo fàtte moom sama rak tamit macha allah kon maa ngi woo ñëpp ma àggee Potou nag di woo soxna Fatim sama séeri di woo Nene Diallo sama doomu ndey di ci woo Cuuna ñoom sama moroomi jaaykat yi foofu yëpp daal Aminta Seen Awa Café Adja Guèye sama mag ñoom Maguette Diop bàyyiwuma kenn daal ma demee ba gabaar tamit di woo sama soxna yi foofu yëpp bu ma nee soxna rek damay maasaale ñëpp rek ndax ku lim juum wala nga am koo fàtte te fekk ñëpp nga def ci xol bi ma demee ñawee mit di woo Awa Saw mu yóbbaale ñëpp Penda yóbbaale ñëpp waaw. xam naa dañ lay jaajëfal bu baax a baax li ci des xam naa jox gaa yi rendez-vous ñi mënta ñu gis nga ci Léona TV incha allah yal na yàlla mottali suñu yéene ak suñu mébét yàlla àggaleel ñi ci jàmm ak salaam ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim àggalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin Caar nag moom sama sant mu nga commencé ca chef du village bi te di ilimaan yóbbaale ñëpp mais nag di ci boole sama naaru Caar bee ak ku mu am rek ndax moo ma sagal ku ma bëgg tamit moo tax nga bëgg ma ndax cër bu ma am rek moo ma ko may kon maa ngi koy ñaanal moom tamit gudd fan bu ànd ak wér fekke bu ànd ak tal sutura bu ànd ak teraanga defal ko bépp jullit waa di woo sama cosaan sama dëkk waa Gabaan maa ngi woo waa Gabaan yëpp di woo waa Caar Seen Salka sama doomu bàjjan Ibba Seen maa ngi koy woo waaye di woowaale Njaga suñu kilifa mooy xalifa kër gi ñu ngi koy woo di ko wax tamit Cheikh Tidiane caatum kër gi moom tamit ñu ngi koy woo bu teewee ak bu teewul yëpp yéene ji ak xol bi yëpp dem na ci moom di woo ñëpp daal colom bàyyiwuma kenn ngu fët soo nee colom sax da nga yóbbaale ñëpp kon maa ngi woo sama mbokk yëpp comme li nga xamante ni moo yor commune bi daal woo nañu ñëpp di woo waa Madda Omar Wade ñu ngi koy woo di woo Fatou Wade mu yóbbaaleel ñu waa Madda yëpp ak waa Zone Nord ñëpp daal ñu ngi leen di woo sama càmmiñal bopp Abdou Fall moom tamit ñu ngi ko ciy woo di woo ñëpp daal di ñaan yàlla àggaleel ñu ak jàmm incha allah njugoo di la sant di la gërëm yow tamit li nga bëgg ci sa liggéey bi yàlla na la ko yàlla mottilil ci barke Nabil Moustapha yàlla def mu doon la gën ci yow ci barke Seydina Mohamed kenn du yow merci. da ngeen jëf mbokk yéen ñiy topp Léona TV bi ñu jógee fi nga xam ne moom moo di Caar foofu leen di doxee nag daal di ñëw fi nga xam ne moom moo di Coowor jàkkaarloog jëmm ji nga xam ne ràññee ngeen ko ci lépp loo xam ne développement la jëm ci commune bi wala jax jëm ci réew mi mu nekk jëmm ju yàlla baaxal di monsieur Samba Wade di responsable tamit politique di jëmm joo xam ne Coowor moom la dëkk waaye man nga wax tamit ne Caar moom la dëkk ngir kat lépp lu fay am lu nekk moom tamit du sa génn li nga xam ne moom moo di loxoom
lépp loo xam ne ndam la ñoom ñoo ko àndee waral tamit ñu jël bis bi daal di ko ci ne dañu ko ciy sargal waaye dañ ko ciy delloo njukkal ngir kat fi nga xamee ne moom la leen féete bu ko defee dañ koy jox kàddu gi monsieur Samba Wade ñoo ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum Ndiouga ñi ngi lay di jaare waa Léona TV di jaare ñëpp ñu xam ne ñu ngi suivre débat bi ci à travers Léona TV di sant yàlla baax a baax di wax alhamdulilah aussi yàlla dellu si waatee ci bisu tey bii ba ñu war a seq waxtaan lu jëm ci wàllu loolu nga wax man nag di seen mbokk Samba Wade Coowoor di doom ci El Hadj Yande Wade ak soxna Awa Bey yaakaar naa ne comme ni nga ko introduire rek muy benn soirée afro arabe bu war a am ci dëkk bu ñuy wax Thiar Ndiaye yaakaar naa ne bu fekkee ñun boole nañu ci programme boobu am na lu ko waral ci lu bari nag benn muy doomu Thiar di lépp ci Thiar ñu delloowaat ko Thiar parce que mu waxee loolu mooy sunu waajur dafa bàyyeekoo Thiar muy suma yaay muy Awa Bey ku xam Góora Bey Thiar xam Samba Xari Bey di sunu maam xam ni bokkoon ci moo xadami Thiar yi bokkoon ci biraalu Thiar yi aussi yaakaar naa ni bokkoon na ci li ko gën a téye Thiar muy ñëw fekk fa diine te moom diine la doon wër jóge Mbawor ñëw Thiar boobu ñëwee comme diine la doon wër bu ñëw foofu fekk tam waa Thiar nekk ci loolu mu nekk fa boobu ñëwee yàlla def mu am fa njaboot googu di law ci biir Thiar yàq fekk fa tam beneen njaboot muy njabootu sama maam Nogay Ndiaye mu xam ne moom tamit doomu Thiar moom tamit bokk ak Lawa Ndiaye ci raw na yaakaar naa di doomu dëkk bi muy Thiar maanaam boo xoolee ci biir ñun ñooy Thiar lu may wax Modou Ndiaye chaque fois ne ko ñun ñooy Thiar ci côté yëpp muy famille Ndiaye muy famille Bey muy famille Seck yëpp ñun dañ faa bokk kon tey bu ñu doxee journée bu mel noonu muy bii passé nii di tabaski bii passé nii ñu tuddee woon nu ko mu nekkoon tam mbégte loolu ci ñun suñu xol seddoon ci loolu aussi yàlla def tam ñu jàlloon ci jàmm tey ji jógaat ñi dañ ñuy sargal yaakaar naa dañoo delloowaat batt ca ndaa la waaye ñu muy fierté aussi ci ñun tam aussi ñu jël ko nag ak suñu fukki loxo ak juróom wax dëgg yàlla du nekk lu xam ne luy sedd suñu xol xam naa dañ doon introduire rek juste rek pour nit ñi xam jataay bi lan mooy objectif bi. jërëjëf monsieur Samba Wade ci leeral yow yi nga def am na solo trop macha allah waaye ci biir wax day mel ne danga ñu xamal que ne daaw baate yi mujj bokkoon na ci ñi nga xam ne tànnoon nañ la ndeysaan daal lay ci sargal ak delloo la jukkar ren tamit ñu daal di koy defaat kon kóllëre googu noonu day mel ne gën na dëgër à part mbokk gi ban relation moom nga am ak waa Thiar ci façon doxalin ak lépp loo xam ne da nga ciy yëngu ba tax ñu jëlaat mbatt bi rek delloowaat ko ci ndaale. waaw Ndiouga loolu lépp li ko waral mooy objectif bi xam ne waa Thiar am nañ ko seen programme boobu noonu muy benn soirée afro arabe boo xam ni juste objectif bi mooy dajale doomu Thiar yi fu doomu Thiar nekk waxuñu waa Thiar yi nekk biir Thiar rek mais fu doomu Thiar nekk ci àdduna ñu xamal ne lii ci nga bokk loolu bokk na ci li xam ni tax na ñoom ñu xool doomu Thiar yi xam ne ñu ngi ci yeneen dëkk yi ñi dajale leen indiwaat leen Thiar xamal leen ne seen i mbokk waa Thiar bu ko defee ñëpp xam ni ñun ñëpp benn famille la loolu bokk na ci li tax waa Thiar mu am tam kóllëre gu dox suñu diggante lu yàgg nag parce que du dañoo bokk ak ñoom rek waaye dañoo bokk ak ñoom pare dëkk ak ñoom ba pare nag ñu am ay kóllëre yu rafet dox suñu diggante ak ñoom boo xoolee ci Thiar bokk na ci lu xam ne man dama ko gën ma li ma dëkk yi xam ne dama ko gën a boole ci sama programme ba Thiar da cee bokk parce que Thiar dama koy bàyyi xel bu baax a baax yàlla def na dama am fa ay wëllëre yu baax tam aussi am fa ay parce que fa laa bokk benn mais nag man nga bokk fenn tam te aussi tam doo am yenn relation ya fa mais dama am ak ñoom relation yu profond yoo xam ne tax na ba ñoom bu ñu xalaatee rek ni yow bala ñooy dem fenn daan ñëw dikk tudde la loolu sunu yaay tam aussi boo xoolee tey bu ko fekkoon Thiar muy góor mën naa ne tey moom mooy nekk chef de village Thiar xëy na li muy jigéen te fekk ko fii tam moo tax waaye loolu tam tax ñu ni comme sa yaay di moom moo ne war a nekk chef de village nekk ko fi te war nañ famille boobu tam famille Samba Xari Bey war nañ faa jël kenn mu ñëw représenté famille boobu ñu xam ni ñii kat ñooy Thiar ñu ni seen xel dal na ci man ñu ñëw wax ma ko ma ne dinaa ko jël ak fukki loxo ak juróom waaye boo ko jëlee tam aussi waxtaan naa ci ak samay mag samay rek samay yaay ñëpp ñu xam ne bokk naa ko ak ñoom ñëpp tam ñu jël ko rafetlu ko loolu kontaan ci loolu ànd ko ak man wax dëgg ànd ko ma ànd bu rafet samay xarit samay dëkkandoo ñi ma bokkal ni ci dëkk ñëpp tamit aussi jàpp ci bis bi ba yaakaar naa ne bis bi alaa daw mi woon na macha allah ko fa jaar daaw nga xam ni soirée bi wax dëgg yàlla neex na léegi nag ren bi mu ñëwaatee ñoom ci seen baax
ak xëy na lefa jaaro seen xol sedd na aussi itam la objectif bañ ca am bëggoon am nañ ko ca ñu ni dafa rafet ñu delluwaat la njukkal woowaat la nga ñëw ñu sargal la ci sa kanam yi mbokk xam ni kontaan nañ ci li nga def waaye kontaan nañ ci aussi itam dajale bi dajale mbokk gi dajale gi dajale waa Thiar yëpp ci bis boobu noonu xam naa ne loolu bokk na ci li tax ñu wootewaat sargal bi ñi ci lancé waale un appel profité rek ñëpp rek bu ko bàyyi ko xel jour ba incha allah war nañoo delluwaat Thiar comme nañ fa daan demee rek dem bu gën rafet ñu sargal ñu koy sant yàlla. jërëjëf nan ngay waaje bis bi ak ban appel moom ngay def rek jëmale ko ci biir coowar gi ngay yeewoo waaye jëmale ko ci commune bi ci tund wi yëpp macha allah ndax xam nañ ne demal nga ko ne nag ndax lépp lu ñu fi woote ci dëkk bi ci lu baax baate ci réew mi daanaka bu ñu tourné dañu lay gis kon yaakaar naa ne ngir nga woote nit ñi ñëw yaakaar naa lu war a mën a yomb la kon ban appel moom ngay def rek jëmale ko ci programme boobu nga xam ne ñàkkul ne ñëpp a ngi koy waaj. waaw loolu yaakaar naa ni dina yomb parce que su ma wootee rek woote ba dina yomb parce que woote te nattu naa xam naa tam aussi nit ñi fi ñu ma féete xam naa tam nit ñi fi ñu ma teg moom tam Thiar aussi même bu du woon lu ñu ma tuddee sax Thiar dama caa bokk lépp lu ñuy def damaa war a jóg woote yëgle woote ne comme ñëpp ndax man doomu Thiar laa ndax Thiar laa bokk kon yarawat na ñu jël ko nag tuddee ma ko ñëwaat ñi dañ lay sargal kon fa ma jaaroon lay jaar fu gën mooy fexe ba lépp lu ma am muy mbokk muy xarit muy dëkkandoo ak muy am di jàmm yëpp rek bëgg naa bu soobee yàlla bu jour ba ñu ñëpp ñu dem daje Thiar ñu ànd dem Thiar ànd ak waa Thiar soirée bi wax dëgg yàlla di feete ko dañ ko daan feete ci wàllu àdduna tamit aussi dañu am ci lu ñu yëngu muy wàllu politique yaakaar naa ñu bokk ci coalition bu mag boo xam ne ñu koy wax coalition Yewwi Askan Wi léegi yàlla def coalition boobu dem na ba tey dañ koy yokk mu ànd ak beneen coalition bu ñuy wax Wallu Sénégal ñooñu tam aussi muy seen bis mu jël bis bi boole leen ko ci ñoom tam ñu xam ñu bàyyi ko xel ñoom ñëpp dëkk bi ma dëkk moom waxatuñ ko muy ASC ma bokk muy ASC jamono na ma daan def rek moo dem doo xàmmee kenn ñëpp dox sama ginnaaw yaakaar naa ne bi ma fi jógee daaw di dem boo ñëwee sa yaram day daw xale lu mu ndaw dagg na ay yitteem ñu yor oto yëpp indi ko ñëpp ñëw ànd ak man dem te yaakaar naa ne loolu xëy na kóllëre ak wëllëre gu teq suñu diggante la ak defen bu baax boo xam ñun dañ ko xam fii fekk suñu waajur du ko def muy waa dëkk bi lépp lu kenn yëkkate ñëpp ànd ko rek moo tax itam noonu lañ koy àndewaat waa Coowar gépp ak mbokk yi nekk fii yëpp ci commune bi ak fu waay mën a nekk rek ñu soobee yàlla bu jour ba incha allah ñi ciy lancé un appel ñëpp nañ ñëw Thiar muy nekk 3e jour tabaski bi incha allah ci Thiar Ndiaye muy nekk soirée afro arabe boo xam ni Mouhamed Seck Melo moo koy def Seck Melo moom yaakaar nekkatu ko ñu présenté fii Ndiouga parce que moom ndaanaan la te wane na ko te aussi ki muy wayit aussi jar na ko te ki muy wayit nit ñi xam nañ ko bàyyi nañ ko xel bu baax a baax kàddu yi bi sànni ci moom tam chaque fois bu ko nit déggee sa xol day sedd mu nekk ndaanaan boo xam ni tam aussi ku yëg waa Thiar tam di ko bàyyi xel bu baax a baax ba bis bu ñëwee rek seen xel ci moom lay daj moom tam aussi mu jël affaire bi def ko yëfam à chaque fois bu ñëwee da ngay gis moom sax day mooy ci moom ngay jëkk gis bande annonce muy soññee pour nañ ñëw yàlla def na ñu itam ñu am ay relation même bu programme Thiar man gànjol gi ma nekk sax Mouhamed Seck mi événement yu bari fa am moom moo koy moo koy animé ndax dafa nekk ndaanaan boo xam ne dañu ko ràññee ci Sénégal kon nag yaakaar naa ni fekkee bis bu xam ni moom itam mu koy way ak way yi xam ñi xam mu koy way ku mel ne almaxtu ku mel ne sëñ Moustapha Sy mi fi nekk nii wax dëgg yàlla jar na jógee sax Europe ñëw Sénégal waxuma laa na ñu nekk fii kon kenn waru koo tardé waaw dernier message bi may lancé rek mooy comme ni ma ko waxee woon ci début bi rek mooy Thiar dama koo jël jox ko sama yëf kon képp ku ma bëgg kuy sama xarit kuy sama soppe kuy sama dëkkandoo kuy sama mbokk bis bi bëgg naa nga def ko sa bis bëgg naa tam bis bi nga am ci taxawaay ba bu raw bi ñu ci amoon ndax bii passé taxaw bi rafetoon na trop macha allah kontaan naa ci ñi ma ci àndaloon ñëpp waaye ma leen di woowaat ñëpp rek ñu ñëw ànd koog waa Thiar di sant aussi waa Thiar bu baax a baax ci yëg-yëg bi parce que mënoon nañ ci laa bokk rek ñin ci la bokk dafa war a ñëw waaye nag dañ leen ci laa bokk pare xëcc la gën la cee boole yaakaar loolu dafa rafet te itam commune bi yaatu na bu la ci tànnee itam aussi boole la ci yaakaar naa ne loolu yëg-yëg la kon sant nañ leen ñoom tam gërëm nañ baax a baax ku mel na Modou Ndiaye mi xam ne ci initiateur yi la bokk wax dëgg yàlla ñoom tam aussi am na ci taxawaay boo xam ne à chaque fois dañuy déggante ci programme bi loolu daal laay lancer un appel wax dëgg yàlla pour que commune Léona ak li ko wër lépp ak fu waaye mën a nekk muy commune Ndiabène Gandiol muy commune Nguène Sarr commune Thiep ak yi wër fii yëpp ñu ngi leen di woo Bandan ñëpp ñu ngi leen di woo bàyyiwuñ kenn daal fu waaye mën a nekk rek na nga ñëw teew
ba même boo en dehors de des communes yi xam ne ñoo nekk frontaliers yi ak commune Léona ñu ngi woo ñëpp rek bàyyiwuñ kenn daal ni xam ne bis bi suñu bis la te bis bu ñu fonk la bis bu ñu bëgg la aussi bëgg ku ñu bëgg kuñ ci taxaw aussi kuñ ci jàppale aussi parce que bisu caar la te bisu caar suñu bis la waaw. jërëjëf merci beaucoup. waaw ñi ngi leen di remercier aussi yéen itam aussi seen disponibilité Ndiouga parce que yow itam wax dëgg yàlla maa ngi koy wax keroog ci benn groupe ma ko bind sax message laa ko bind nii waxuma ko vocal mais bind naa ko message mooy bii fi Pape Gueye ñëwee taxawaay bi man ñëw ma woon waaye fi ma nekk damay am lu ma yëg ci sama xol bu sedd bu xam ni ma ni Ndiouga li mu def nii sax xamu ko moom xëy na am na ambition am bëgg na affaire électronique ba dugg na ci mel nii mais xamul sax dimension bi fu mu àgg parce que à travers Léona TV tey ji ñun dara rëccatuñu keroog da nga dem njamb ci guddi di def interview mooy veille kii Baye Yatma bi ma koy suivre ba mu jeex tàkk Pape Gueye bi dama ko doon suivre ba mu jeex événement yi fi am yëpp bu ma gisee lien bu dugg rek man damay profité ñëw moo tax yow tam aussi ku jar a sant ku jar a gërëm nga ñaanal la aussi lii nga dem ba mu nekk ay télévision nekk lu màgg lu rëy parce que sa ndam sunu ndam la ndamu doomu commune Léona ndamu gone commune Léona ñëpp la kon képp ku xam ni tey jii yaa ngi juddoo fi ci commune Léona tey Léona TV bii war nga ci abonné war ngay dugg di suivre li fay am war ngay dugg aussi di commenter wala ngay def lu man doon yi koy développer lu koy doog jëmee kanam war nga koo def yi nga leen di gërëm bu baax a baax seen disponibilité aussi ku disponible nga parce que lu waaye woote yow yaa am nga ci taxawaay boo xam ne ñëpp dañ koy ràññee loolu yaakaar naa ni luy développement la te ñun yaakaar naa ci développement rek la ñuy yëngu kon yow itam aussi boo ñëwee jàpp ci sa côté bi nga mane dañ lay encourager di la ñaanal yàlla defal la ci ndam defal la ci réussite loolu la lañ doon teel bi ne ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp alhamdulilah jërëjëf. waaw salaamaaleykum mbokk yi ba tey ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di Thiowor ci kër waajuru El Hadj Seck nga xam ne bokk na si ñi nga xam ne moom la ñu parrainé bis bu mag bi nga xam ne moom moo di am Thiar di concert afro arabe bi nga xam ne moom fay am te Mouhamed Seck Melo di ko def nga xam ne ay at a ngi nii ñu koy amal waaye ren jii nii ñu jël cër bu yaatu boo xam ne jël nañ ko daal di koy dugal ci Thiowor rawatina kër gi nga xam ne moom moo di kër Baye Basirou moo waraloon tey fekkuñu ko fi waaye xam naa du ñàkk ay kàddu yoo xam ne dina ko yëkkati jëmale ko ci mbégte mi nga xam ne yaakaar naa ne moom la ñu defal doomam te buñ ko defalee xëy na jikko la nu ko tànne te jikko bu fekkee ne loolu la yaakaar naa ne moom moo ko def ci moom kon yaakaar naa ne moom moo gën a placé ngir am mbég moo gën a placé tamit ngir yëkkat ci ay kàddu par rapport ak mbégte mi nga xam ne am na ko ginnaaw ba mu yëgee ne bis booba noonu bokk na si ñi nga xam ne moom la ñu ko parrainé Baye Boy dañuy lay nuyu jox la kàddu gi nga jooyal rek li nga xam ne moom moo di sa mbégte ci bis boobu noonu nga xam ne moom moo di am Thiar te ñu dara jaale ko sa doom. salaamaaleykum bokki jullit yi bokki taaliba yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balu àq di leen baal àq di ñaan yal na yàlla boole nu jëggal di ñaan yàlla julli gi nu jëm yàlla na nu ci dem ci bisimillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin nawet bi nu dëng manit yàlla na ko yàlla seral guy ci nangul ko nu fekk ko kenn bañ a manqué waaw Alaaji day bala maa wax ci bis bi dara ci Alaaji lay jëkk a wax ndax Alaaji ku neex a wax ci moom la ndax doom la joo nga xam ni man day li ma mën a seere ci moom sama loxo bi mosuma fàttali ko fu mu ko dale te it nangu dama jege lool jege ay bokkam yàlla dogal na it mu def yàllaa ko yaral boppam ndax nit ku lewat la doom nit ku lewat la man de fii la yaroo ci man yàlla natt na ko it mu gaaw a génn ndax fii la jànge ci Léona waaye yàlla dogal na jaar na Ndar jaar na Dakar ba bi mu amee ay diplôme am ba commencé liggéey it liggéey na Ndar liggéey na Ngaay ba fi mu ne mi ngi Mbooro waaye fépp fu mu mas a dem yàlla dogal ma boole ko fa ak nit su fekkee nit ko jàppoon na ma benn jàpp na ma fukk ndax yaram suturaam tegginam yàlla ngi dogal ci moom muy nit koo nga xam ne day mosuma gis ku mu xulool mosuma gis ku mu weranteel mosuma gisit ku ñu ne Alaaji wax lii mu wax lii li may wax nag waxuma ko ngir bés bi danga koy wax ngir yàlla xam naa ne man mii di mosuma xam fu Alaaji yëkkati sama si ditu jéegi kenn mosuma akkit ngir Alaaji du ñuy dëkk ci kër gi du ñuy dëkk feneen Thiar nag li ma ciy wax danoo bokk ak ñoom ci biir ak ci biti noo bokk menn maam
man mboolem ku ne caar rek amel na ma mbubb caar googee ngay wax am naa fa ñaari turandoo ba si ñaari ba Alaaji Njoogu Njaay tuddi na ma doom magum jëmm la tey Yibba Njaay tuddi na ma doom foofu fi rek mbokk ma ne kon suñu jëlee cër bi xëy na lañu xalaat ba jox ko bokk gu yàgg la ñu ciy sant ñu leen ciy sant cant koo nga xam ni am na tàmbaliwukaay waaye amul yemukaay ndax nit fu ñu toogee di xalaat rek am na qualité yu ñu xool ci yow kon affaire bi man ba ma ko déggee rëy na ci man lool mel na man la ñu ko defal waaye it mel na coowoor gépp la ñu ko defal ndax Alaaji mooy coowoor ndax fu ñëpp la bokkal ñëpp ci coowoor ñoom la bokkal kon nag ku koy tuddee Alaaji bis wala nga dara jaale ko bis coowoor gépp nga ko dara jaale kon lu ñu def lu dul ñaan rek yàlla yóbbu nu ci ak jàmm lépp lu nu cay séenu ci lu baax wala ci lu rafet yàlla nu ci yàlla defal lu raw sunu njort ñu ciy sant bu baax di ci bég nag bu baax a baax di sant waa Caar bu baax it di woote it nag képp koo nga xam ne ni soppe Alaaji nga wala ngay xaritam wala ngay am di jàmmam wala ngay loo ma doon ci moom daal maa ngi lay soññ nga def ci bis ba sa kemtalaay kartan ak lépp loo mën ci baaxalit nga wax ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amin jërëjëf xam naa dañu koy sant di ko gërëm tamit bu baax a baax daanaka li ñu bëggoon a laaj yëpp far na dogal sax mu tënk lépp loolu tawféex la yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax bis ba ñu àgg si ak jàmm ak salaam te it di la sant di la gërëm ñaan sunu borom guddal saw fan bàyyi la ci kanamu njaboot gi ba ci kanam a kanam jërëjëf Baye Boye jërëjëf. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci Léona TV ba tey ñoo ngi ci bis boobu nga xam ne moom lañ junjoon léegi ginnaaw bi ñu jógee ci waajur wi Baye Bass ñoo ngi taxaw ak soxna Kumba Seck donc xam naa waxtaan wi dañ koy joyee rek jëmee ko ci bis bi comme ni ñu ko defee woon ak léegi mbokk yi waaye mu nekk waajuru El Hadj Seck te ñu jël bis bi moom tamit parrainé ko mu nekk bis boo xam ne xam naa ñàkkul ne lu rëy lay doon ci moom su ko defee ban kàddu seede moom lay seede jëmale ko ci doomam ji waaye tamit ban woote moom lay woo surtout waa Coowoor ak waa tund wi képp koo xam ne jigéen nga te nga war a ñëw ci bis boobu nga xam ne moom la ñu ko parrainé incha allah dañu koy jox kàddu gi soxna Kumba. asalaamaaleykum sëñ Njuga ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la baalu àq te di la baal àq di ñaan sama kàddu gi fekk la si jàmm ak salaam di rafetlu macha allah lii moom duñ ci am mbégte bu baax a baax ak kontaante nga xam ne lii moom defaluñ ko Alaaji ñun lañ ko defal ko waa Coowoor wi yëpp defal ko waa commune bi yëpp macha allah ndax li lépp si rafetal la rek ak lu baax kon nag lu baax moom ku ciy nekk rek yal na la si yàlla jàppale ba loo si séenu nga am si lu kawe sa njort. kàddu seede yi ngay seede sa doom. waaw Alaaji Alaaji moom wax dëgg yàlla moom dañuy wax kaar macha allah rek di wax laaw la cat ndax doom ji woo xamante ni macha allah yaru na am na diine am na lislaam fonk na ay waajuram fonk na ay magam fonk na ay dëkkandoom kon nag dañ koy ñaanal jàmm rek lu mu yóotu ak lu muy mébét yal na ci am lu kawe njortam yal na dund ba lii ñu feete ko si jàmm mu jeex ak jàmm macha allah lii moom rafet na trop dunu cee mënut a wax lépp ndax suñu xol dafa fees dunoo kontaan macha allah ndax cër biñ ko cërale mérito na ko macha allah ndax xale bu yaru la xale bu am jom la xale bu am diine la xale bu am lislaam la waa koy jërëjëf. xanaa di wax ne waa commune bi yëpp laay wax ndax fii ku fi woote diine ñëpp nga ko wooteel amul tijaan bi amul murit bi ñëpp nga wooteel bi kon suñu ko woote ko ci commune bi ñu ngi woo suñu mbokk jigéen yi yëpp di woo waa Coowoor di woo waa Léona di woo waa Caar ak waa Longoor ak waa Gabane ñëpp daal ñu ngi leen di woo macha allah di leen wax ni bis bi Alaaji leen ko parale te parale nañ ko koo xam ne mat na koo jox mérito na ko fonk nañ ko macha allah ñun ci ñaan yàlla nañ ci yàlla àggaleeg jàmm ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim àggale ko alhamdulilah rabbil alamin lépp luñ si seen wala ñu mébat ko si yàlla nañ ci am lu kawe suñu njort ñu fekk ci. di sant waa Caar amuñu seen fay ndaxte wax dëgg yàlla lu toll na ab bis nga jël ni kii laa ko jëmmale kooku wax dëgg yàlla amatoo fayam waaye nag loolu ñu def wëccuñu ko ndax ca maam ya la woon kon buñ toppee maam yi di defante lii macha allah yal na yàlla gën ñoo jàppale gën ñoo sàmm gën ñoo aar
mujj wunu pousse bu mu réer macha allah yal na yàlla dolli seen jàmm ak seen tudd kon àggale seen sa bos barke Seydina Muhammad barke borom Touba barke maam El Hadj Malick nuyu des valeurs du concert afro arabe bi nga xam ne Mohamed Seck Melo nee naa la moom moo koy way te nee naa la bu ko wayee rek dina neex waaye ñi koy woote mu di waa Thiar te yaakaar naa ne programme xam nañ leen ci macha allah mën nañ ko lool waaye gis ngeen kàddu yi nga xam ne jukki nañ ko jëmale ko ci mbooleem ñi koy organiser waaye ñi ñu ko dara jaale ñëpp ku nekk jël ci ay kàddu jukki tamit soññee ci bu baax a baax kon day mat bés ba narta yomb kon na ko ñëpp wàcc di leen fàttali rek ne leen dinaa daw ci Léona TV direct moo xam Facebook la wala YouTube la ci mboolem plateforme yi ñu amee incha allah équipe bu Léona TV dina fa ñëw wan leen li fay xaw ci suba gi ci ngoon gi jaayum tikke yi sañse yi lépp dina ko def en direct Léona TV ngi noonu seen moomeel kon wéy leen di abonné te wéy di partagé di ñu topp ki newoon ci kàddu gi di Ndiouga Bey ki nekkoon ci caméra bi di El Hadji Wade jërë ngeen jëf